Aïcha mbokk internet yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers ak tës xalaas maa waaru tey ñu dooree ko ak tës xalaas maa waaru mbokk internet yi ndax waa ji mi ngi wuyoo ci turu Até Diallo dëkk fële ca Tivaouane Peulh moom Até Diallo nag nekkoon gérant quincaillerie xam nga quincaillerie macha allah dafa dox parce que nag ñiy tabax et tout foofu la ñuy bàyyi seen xaalis. léegi nag moom Até Diallo comme nekk na gérant quincaillerie ba ñëpp xamee ko foofu ca Tivaouane Peulh gars yi dañ koy wóolu ak confiance bi ñuy am ci moom Até Diallo daal di fexe ba dugalanteeg ñeenti gérant maanaam 4 personnes yoo xamante ne dañuy gérer moyen de transfert d'argent léegi nag xam nga ñoom borom quincaillerie yi nit ñi dañ leen yónnee xaalis de partout parce que démb rek gis ngeen tës ma fi indi ndaw si mi ngi bitim réew Ziguinchor bëggoon a tabax yónnee gérant quincaillerie xaalis kooku naan ko jot naa koom jotuma ko noonu lay demee ci gérant yépp nag léegi nombre de xaalis yooyu ñu leen di envoyé day takku parfois ba dañuy dem di ko retirer ci moyen de transfert d'argent yi léegi moyen de transfert d'argent yi dañ leen di am confiance ci ñoom waa ji dugalanteeg ñeenti personnes yoo xamante ne moyen de transfert d'argent la ñu yor léegi waa ji toog ba fan yi ñu weesu waa ji dem ci kenn ki leb ko ay millions demaat ci deuxième personne bi yor moyen de transfert d'argent waa ji lebaat ko ay millions demaat ci troisième personne bi nga xam ne gérant transfert d'argent la waa ji lebaat ko ay millions demaat ci quatrième personne bi lebaat fa xaalis kooku tamit lebal ko ay millions au total waa ji bi ko ñeenti gérant transfert d'argent yi lebalee xaalis ba mu dajale yépp mi ngi toll ci somme 6,5 millions loolu lañ ko lebal maanaam ñeent ñi daal kenn ku ne am nga som boo ci am au total bi ko ñeenti personnes yi kenn ku ne lebalee ba ñu dajale xaalis bi yépp waa ji ci 4 personnes yi waa ji bor yépp bi mu dajalee 4 personnes yi kenn ku ne lim ko jox somme bi mi ngi toll ci 46,5 millions waa léegi mbokku internet yi wax leen tës xalaas maa waaru ñi yor moyen de transfert d'argent ñoom noonu la ñu mën a te 4 personnes lañu 4 personnes kenn ku ne ñaata la ko lebal ba somme bi yëpp nekk 46,5 millions 46,5 millions ci ñeenti nit dong ci ay ñoo xamante ne moyen de transfert d'argent la ñu yor waa ji nan la leen naxee mbokku internet yi dane leen dafa am ay bagage yu may jëli te bagage yi faaw ma dédouaner ko léegi nag da ngeen may lebal maanaam ku mu dem ci ñoom loolu la lay wax danga may lebal nangam ma dem dédouaner ji bagage yi ma indi ko su ma ñëwee ma fay la kooku yëkkati la mu am jox ko mu dem ci deuxième personne bi wax ko même chose kooku yëkkati li mu am ci ay millions lebal ko mu dem ci troisième personne bi kooku yëkkati la mu am ci ay millions lebal ko mu dem ci quatrième personne bi yëkkati la mu am ci ay millions lebal ko au total lépp nekk 46,5 millions léegi waa ji jox leen benn délai ne leen fin du mois sàngam dinaa leen fay ñu jox ko waa ji dem bi waa ji demee ne tër ak xaalis bi gisuñu ko mu ubbi gisuñu dédouanement bi mu doon wax gisuñu marchandise bu bees bu wàcc ci palaasam gars yi dem seen kër laajte ko seen waa kër ne ñun de diw tàgguwu fi lenn comme d'habitude yeewu dem palaasam lañ jàppoon ndax dafa yeewu sangu dem jour boobu nag gisuñu ko mu wàcc benn yoon en tout cas tàgguwuñu gisuñu ko ñeenti personnes yépp jaabante seen kër seen waa kër ne gisuñu ko léegi ñeenti personnes yi woo ko du leen jël mënuñu koo sax jot léegi nag ñaar ñi daal di porter plainte kenn ki porter plainte dik keneen ki dem commissariat bu Kër Massar porter fa plainte léegi waa ji localiser nañ ko waaye première localisation bi biñ ko localiser ñu ngi ko gisee Vélingara biñ ko gisee Vélingara après ñu localiser waat waa ji ñu gis ne waa ji mi ngi ci frontière Sénégal Guinée léegi nag après biñ koy localiser waat waa ji exactement xamuñu ndax dugg na Guinée wala déet kenn xamul ndax dafa def téléphone bi loo xamante ne buñ ko localiser duñ ko jot léegi nee na tër ak xaalis bi yàlla rek a xam kenn xamul ndax dafa bëgg a jaar ci yoonu suuf bi tukki kenn xamul en tout cas bagage yi mu doon wax da koy dédouaner yóbbu na 46 millions jàmbur virgule 5 te 46 millions virgule 5 yi mu yóbbu yëpp 4 personnes ko moom ay gérant transfert d'argent mbokku internet yi wax leen tës xalaas maa waaru man nag bala maa wax ak waa ji man gérant yi laay wax yéen
da ngeen a yor moyen de transfert d'argent te yéen xam ngeen ne xaalis bi ngeen di yor da ngeen koy soxla tout le temps soxla tout le temps bi mooy ñiy def retrait ci ngeen leen di jox léegi yéen xaalis boobu am ngeen motif bu tax du ngeen ko leble lan moo tax bi waa ji ñëwee newu leen ko ñun mënuñu laa lebal xaalis parce que suñ la joxee liquide dañuy am problème ndax duñu am lu ñuy jox ñiy def retrait te problème yooyu ñi yor moyen de transfert d'argent dañ koy dund parfois da ngay dem di retirer ñu ne la somme boobu amu fi parfois nga dem di retirer somme bu ndaw sax ñu ne la compte bi dafa yéeg xawma compte bi dafa jeex waa léegi yow mi nga xamante ne xaalis nga soxla pour mën a liggéey déjà yow am nga motif boo bañ a leblee lu tax ngay leble beneen bi mooy Sénégal dañu war a bàyyi gis nit ku yor boutique wala nit ku yor quincaillerie comme waa ji wala nit ku dëkk ci kër gu rafet wala nit ku yor oto bu rafet di ko dawal rek ngeen ni kii ku jubla lu ma lebal dinaa ko lebal parce que dina ma ko delloo baleen loolu gis nga ni néew di doole ji di ñëwee di leen leb ngeen ni bañ parce que xam ngeen ni kii amaana boo ko lebalee soit du la fay soit fa ngeen di mujjee du neex ndax amul lum la fayee lu tax du ngeen ko bañ ci ñenn ñi parce que kii da leen a teg dil yàgg naa ñëw ci yéen di retirer te j'en suis sûre et certaine la muy retirer lu bari la lu bari loolu nag moo leen góondi waaye lu bari loolu moomu ko démb rek tës bi ma indi fii doy na ci wax ndaw si yónnee na 1000 euros 1000 euros yi taggatémbe diggante banque bi mu ko yónnee ak borom quincaillerie bi borom quincaillerie bu ñëw retirer foofu ay millions moomu ko parce que millions yiñ ko jox borom matériel la jënd su jëndee matériel moom bénéfice am la ci am li ci des da koy jëndi waatee marchandise léegi loolu góondi leen ba yéen nekk mooy yéen ñu yor moyen de transfert d'argent ngeen lebal ko man yéen kat dañoo waroon a préciser kenn ku ne ci yéen ñaata la ko lebal waaye en tout cas lu leer ba leer mooy kenn ku ne ci yéen lebal na ko somme bu takku ndax somme seen kat leble mu dajale ko mu nekk 46 millions virgule 5 ça veut dire que lebal ngeen ko lu takku yéen kat léegi nag ndax di ngeen ko gis looloo jara laaj ndax di ngeen ko gis wala it même bu ngeen ko gisee xamu leen kañ ngeen koy gis kan la liggéeyam di tardé yéen lan moo tax ngeen lebal ko parce que gis ngeen mu yor quincaillerie loolu gondi na leen te yéen xaalis bi da ngeen koo soxla kañ la ñuy yeewu ñun sénégalais triant dëgg day bari pexe ngeen bañ koo lebal mais daal ñun habitude boobu moom dañ ko am dañuy yaakaar ci nit parce que mi ngi yor boutique rek lu mu leb ñu leb ko léegi nag yal na leen yàlla suturaal ngeen gis ko waaye bala ngeen koo gis seen liggéey dina tardé beneen bi aussi waa ji moom waxuma ay waxam ndax njublang la njublang nag moom kooku bisam dina ñëw parce que semer confiance maanaam di ñëw ci ay nit di leen won ne yow da nga jub da nga baax ba ñooñu am confiance ci yow nga trahir leen ñu lebal la seen xaalis nga daw ak moom kooku moom bisam dina ñëw waaye daal lu tax tës bi am solo yéen ñu yor yenn somme yi bu leen nit ki góondi ci quincaillerie bi mu yor bu leen nit ki góondi ci kër gu rafet gi mu dëkk bu leen nit ki góondi ci oto bu rafet bu muy dawal yenn somme yi bu leen di ko leble ay ca mi ngi noonu mbokk internet yi kooku moom bisam dina ñëw waaye yenn somme yi bàyyi leen di ko leble ba leen di ko leble ay ca mi ngi noonu tey li lañ leen indiloon ci wàllu actualité fait divers ak tës xalaas maa waaru ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax yéen ñiy faral gars yi di leen góondi parce que gis nañu ngeen jëflante ci xaalis ñuy semer confiance ba mën leen a nax dee leen rasu parfois ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu rek képp kuy bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru di lépp nuyoo bi ba beneen yoon Debbo moo nekkoon ci caméra bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen actualité d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info